أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأيد الله خليفته زخرا للأمة الإسلامية. بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نونغي سانت الله سبحانه وتعالى ميغا خامني ci mbaaxam lanu waxoon ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas boole ñu ci xeetu yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy ngën ji xeet waaye tànnal ñu nag kilifa gu mat kilifa muy Cheikh Ahmadul Xadim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñ borom bàyyi ko fi lool mu yàgg fi lool ba lim yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa lépp mu def ñu yëkkati nag sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci béréb bu tedd bu sell bu mag bii nga xam ne tey fédération daayira Maam Jaara yi ñoo ko teddal ñoo ko màggal soxna Jaariyatullaahi Maryam bintu Cheikh Mouhamadul Muntaqa waaye nuyoo bi ak ziyaar dañ koy teg ci loxol Sëriñ Muusa moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi mu tegal ko ci loxol soxna si ak mbooleem koo xam ne yaa ngi jog ci fédération di nuyu soxna si ko ziyaar di nuyu ak mboolem kilifa yu tedd yi nga xam ne ñëw nañ fi ngir jëm yàlla ak bis bu tedd bi mu mel ni li nu war a waxtaane tuuti nañ lool ci waxtaane ko waaye sëriñ bi moom soxna si ak sëriñ Muusa yéenoon ak bëgg noo dimbal rek moo tax lu mbooloo mu yëkkati rek ñu bëgg nu caa boole waaye li nuy wax lu gën a xam noonu ko gën a mën Sëriñ Abdullahi Jaxate nii li nu ci wax ko gën a xam ko gën a mën daa bëgg nu góorgóorlu rek kon li nu war a waxtaane mooy bëgg Sëriñ Tuubaa ban jeexital la mën a def ci taalibe bi ndax sëriñ bi xam ngeen ne dafa yeesal yoonu tasawuf ba nit ñi mën cee jaar ba marook ci seen waaye mbooleem maqaamaat yi nga xam ne góor yàlla dañ ci daan jaare nit ay ati sëriñ bi ñëw da ko yeesal ko tënkin woo xam nit ki dana ci mën a jaar di yéeg ba yegg fa gaa yu baax di yegg wala ma tasawuf dañu wax ne suñu waxtaanee dëgg tasawuf
bëgg ak cofeel gu dëggu ci saali gi ci soobu yoonu yàlla bëgg ak cofeel mooy li ko mën a jàll ba tax sëriñ bi sax bi muy tudd jikkoy murid saadiq sax dafa wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ghtirar lan la ci abad as-sidqu fi mahabbati cheikh abad mooy dëggu ci bëgg sëriñ dëggu ci bëgg sëriñ bi muy lim yoonu gaañu baax yi ñooñu jaaroon ci ta jariñ dafa ne tuubaa li abdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi kon sopp bu wér moom la borom xam-xam tasawuf yi ne mooy jawhar tasawuf waaye sopp bi borom xam-xam dañ ne rek du sopp sentiment kese waaye sopp la boo xam ne dafay jël nit ki jëlee ko ci ay jikko yóbbu ko ci jikko ki mu sopp nga wuti sëriñ bi bëgg mujj wëlbati ko jikkoy sëriñ bi lay jikkoo melow sëriñ bi lay melowoo waxin sëriñ bi lay waxee jëf sëriñ bi lay jëfe ba ku ko gis day xam ne kii kat ku xam ka mu roy wala ka mu sopp da ngay gis ne cofeel googu dafay des ci moom ne ci mahabba fan la mën a jëlee waaye gannaaw waxtu dafa gàtt dañuy jël si rek bañu jigu ca yooya waaye ñu jël si directement ci bëgg Cheikhul Khadim nga xam ne lan la mën a jëriñ taalib waaye su waxee bëgg soxna Jaaratullaahi Maryam bëgg soxna Jaara ci dugg ci biir ndax Sëñ Tuubaa ku bëggoon soxna Jaara kon ku bëgg Sëñ Tuubaa da ngay bëggaale soxna Jaara kon li ñuy wax ci sëriñ bi dafay dem automatiquement directement ci soxna si ñuy waxtaan ñu may ñu tuuti ñuy waxtaan nañ ñu may tuuti ngir yàlla may leen ñu tuuti amul wala bëti xol la xam nga ne bëgg nitu yàlla yi màndargam mucc la màndargam texe te nitu yàlla yooyu Sëñ Tuubaa day kenn ci ñoom koo xam ne ab taxawaayam day taxawaay boo xam ne mënutoon ñàkk ci kaw suuf ngir ñu mën a mucc ngir looloo tax yoo xam ne mën naa defar fii ci àddina mën koo defar fañ jëm waaye ñàkk koo bëgg nag ba di ko fësali tamit bari naa lor yu bare yoo xam ne mën naa gaañ kon doomu aadama yi war nañoo xam loolu xam li ne ci bëgg ak lan moo nekk te ñàkk te bëgg Sëñ Tuubaa lan mooy àtte nag dafay mel ni suñu delloo ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké Sëriñ Fallu daan wax ne daan wax ne saf lan moo tax ñu war ko bëgg ndax koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala sopp na la ba yëg laa kenn almalaikatul muqarrabuuna sopp nañ la ba ci ndigal li seen borom ba yemale wu la kenn jinne yi bëgg la ba yemale wu la kenn kon ngal la doomu aadama yi kon ñu war a defar seen moo tax mu daan wax
yuhibbuni malaa'ikul baaqil karim li wajhihi ma'a falaahin laa yarim nee na suñ borom def na malaayika yi bëgg nañ ma sopp nañ ma te malaaka yi kenn ku nekk xam ne duñ mooy yàlla luñ def ndigalul yàlla kon suñ bëggee Sëñ Tuubaa rek suñ borom moo leen te bëgg gi suñ borom bëgg Sëñ Tuubaa moo tax malaayika yi bëgg Sëñ Tuubaa ba tax damay kii malaayika yi nit jinne yi sax Sëñ Tuubaa wax na ne jinne yi dañ maa bëgg dañ ma soo demee ci nuuru daare man su ma su nuuru daare diiwaanu nuuru daare day wax ne xat waddani man amanu fi jinn li wajhi baaxin kaana li bil man nee na jinne yi nga xam ne dañoo gëm seen borom doon ay jullit nee na sopp nañ ma sopp boo xam ne yema ma kenn waaye sopp googu nag ak bëgg googu suñ borom subhaanahu wa taala képp moo tax mu bëgg fi ma teg suñu borom rek moo tax mu bëgg moo tax sëriñ bi daana wax ne kataballahu tabaraka wa taala أن كاتب هذه الحروف صار أحب إلى الملائكة عليهم السلام الباقي الجميل وصار أحب إلى جميع الأولياء والمرسلين وصار أحب إلى جميع الأولياء عليهم ما يفوق من الرضوان وصار أحب إلى جميع المؤمنين والمسلمين والمحسنين نانا سن بروم بند ca lawhul mahfuus nga xam ne lu mu fa bind kenn du ko far nee na bind na ne kii bind téere bind mii muy moom Sëñ Tuubaa mujj na day yàlla def moom la malaayika yi gën a bëgg moom la yonent yi gën a bëgg moom la awliyaullaahi gën a bëgg waaye al mu'minuuna moom lañ gën a bëgg al muslimuuna moom lañ gën waaye ni mu def boroomam teg fu ko kenn tegul teg rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam fu ko kenn tegul bëgg rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam waaye liggéeyal ko liggéey ba mujj yonent bi sopp boo xam ne ba mujj wax ne xani xubbal Mustafaa wa aktafi bi zaaka falti kafaafan yaktafi nee na sama koom sama trésor mooy bëgg gi ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu tamit daf ko delloo ci moom bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nga bëgg gura sëriñ bi ne nañ jël pañe gura bi génne ko kër gi ndax kenn du ma dàkkale lu dul bëgg rasulullah
ne pañe guro bi du génn kër gi man kenn du ma dàkkanteel lu dul bëgg rasulullah loolu nag mooy li mu wax ne mahabbati al muxtaara sayidana xubbal maraniya wal ahlina wal ci ay jaamu yàlla ay julli jàng ak bind waaye tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngir wane bëgg ak cofeel gu rëy gu xam ne moom la am loolu li muy tekki rek mooy ne lii njariñ nga xam ne moom la bëgg ko am da ko jaayal ci digganteem bañ yàlla rek mooy tax bëggatul dara bañatul dara ngir boppam waaye lu muy bëgg yàlla rek mooy tax moo tax mu ne akramani llaahu bi xubbiya fiihi wal bughdu fiihi wa huwa suufi waxaat ku may bëgg yàlla tax ku may bañ yàlla tax loolu li mu teg mooy sëriñ bi noonu yi mu bëggoon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëggee ko Cheikh Mahmoudul Karmaani dafay wax ne maa ubida allahu bi shay'in afdalu min hubbi awliyaa illah li anna dalika yadullu ala mahabbatillah nee na amul jaamu yàlla bu gën a mat di ko tontu ci biir leetar ba naan ko faalam ayyuha al axu saalih wal xabibu naasir salaka allahu bika wa bina manhaj al muhtadin wa jannabana wa iyyakum manhaj al muhtadin anna mahabbat al awliyaa xiyaar al axyaar kanzun aziim min al kunuz iz la yuhibbu sëriñ bi am lu koy laaj sëñ bi tontu ko ba waxaat ko la borom xam-xam ba waxoon ne maa ta'abbada muta'abbidun bi akthara min at-tahabbubi ila awliyaa ta'ala li anna mahabbata al-awliyaa dalilun ala lu gën kawe bëgg jàmm kon nag bëgg bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg suñ borom sopp gi nga ko sopp lan lañ ci mën a bëgg Cheikhul Khadim bari na ay njariñ lool am na ci yoo xam ne sëriñ bi moo ko tuddal boppam ci ay
bokk na ci njariñ bëgg Sëriñ Tuubaa mooy bëgg Sëriñ Tuubaa day ñot ay xéewal ku bëgg xéewali àddina ak àllaaxira na nga bëgg Sëriñ Tuubaa te mu dëgg ceew nee na suñ borom képp koo xam ne bëgg sopp suñ borom maa ngi lay ñaan nga defal ko wërsëgu jub ak wërsëgu alal nee na ku ma sopp da nga am wërsëgu jub da nga am wërsëgu alal moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari bi muy tagg njariñ bëgg Sëñ Tuubaa dafa wax ne mahabbatuhu gungun wa ixdaamuhu ulaa muwaalaatuhu xayr muaadaatuhu dayr nee na bëgg Sëñ Tuubaa mooy am koom liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy kawe ànd ak Sëñ Tuubaa mooy yiw àdduna ak àllaaxira waaye bañ Sëñ Tuubaa nag mooy musiba ci ki ko bañ bëgg Sëñ Tuubaa am na njariñ lool day tax a mucc ci àddina ak àllaaxira Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a mucc àddina ak àllaaxira ñaanal sa borom mu dimbale la bëgg ndax ku bëgg a mucc la muy bëgg moo tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax ca xasidaam doon tudde yaqub yi wax ne najaabikal mawla muhibbaka faida bil xayri xaytu yakunu mimman yadlim nee na suñu borom musal na képp ku bëgg Sëñ Tuubaa képp ku bëgg Sëñ Tuubaa Cheikh Lahad Mbacké nee na yàlla musal na waaye nee na aw yiwu àddina ak àllaaxira foo toll dalay topp waaye bokk na ci xissa yi maam Cerno Rafaat ci njariñ bëgg Sëñ Tuubaa dafa am bi sëriñ bi bind ko lettre waaye li sëriñ bi bindee lettre bi rek day wane njariñ bëgg Sëñ Tuubaa ak am solo bëgg Sëñ Tuubaa am solo sëñ bi dafa daa wax ne ayyuhal madbuuxu bi xubbi alladi laa yuqlabu fiihi illa said ne ko maa ngi jëmale lettre bi ci sama mbokk sama lépp ki nga xam ne daf ma bëgg ba mel ni ren di ca bëgg te képp ku bëgg ba mel dee ca bëgg googee mooy man nag nga ma aji texe nee na loolu ku texe rek moo koy def ne ko maam Cerno nga xam ne bëgg gii nga ma bëgg mooy sa texe ndax bëgg nit ki ba amatoo ci sago nee na ku ko def suñ borom wattee na la ko ak texe waaye xoolal xissab Sëriñ Babacar Diouf doy na sëkk firnde ci solo su bëgg Sëñ Tuubaa am solo Sëriñ Babacar Diouf Saalum la def bëgg Sëñ Tuubaa lool ba amutul sago mu jóge Saalum lay jaari ji sëriñ di dox ba dugg ci foore guddi bi muy dox ba yàgg ba daje gaynde gi riir jëm si moom te booba yet muy sukkandiku rek la waaye daa yëkkati kàddu ne yaa Cheikh Ahmadou Bamba nee na mu dégg lu ne jël ci bopp gaynde gi mu gees gis gaynde gi daanu bu tëdd mu dégg kàddu asamaan buy wax ak moom ne ko fa duunaka kaana yuriidu qatlaka fa qutil ne ko duunaka kaana yuriidu qatlaka fa qutil ne ko moom de dalaa bëggoon a rey fari te kàddu dégg ci asamaan te ba mu jàqee Sëñ Tuubaa rek la soppam ak bëggam Sëñ Tuubaa bokk yi bëgg Sëñ Tuubaa dana tax yàlla jéggal defal ko barki ci àddina defal ko lépp
moo tax mu daan wax ne yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi ghayri ghammi nee na yow sama borom day yaa jéggal sama ñaari waajur waaye yaa jéggal képp ki ma sopp ni mu jéggalee li waajuram ñu la jéggalee ki ko sopp li mu koy ñaan yàlla noonu la ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala. moo tax sëñ Mouhamad Diaw Paxa bi muy wax solo si bëgg sëñ Tuubaa dafa wax ne mahabbatul abdil xadimi tuuti barakatan min barakatil mu'ti nee na bëgg sëñ Tuubaa day ñoddi nit ci barke addina ak barke ba àllaaxira kon ku bëgg loo nekk mu am barke rek bëggal sëñ Tuubaa te sopp soo bëggee sëñ Tuubaa te sopp ko loo nekk suñu borom dana ko barkeel waaye bokk ndekete bëgg sëñ Tuubaa dana tax a nit a dugg aljanna bëgg sëñ Tuubaa dana tax a nit a dugg aljanna nañ ci jot xis sax sëñ ma baabu Gueye Cheikh ma baabu Gueye keroog bi mu nelaw sëñ Tuubaa moo demoon boppam ba ci bërëb mu denc biñ ko dencee ba noppi sëriñ bi daa wax ne ma baabu day jullit xaqal la woon murit saadat la woon ku ma bëggoon te sopp ma la waaye tey jii rek lay xam njëriñ ñu bëgg tey jii rek lay xam njëriñ ñu bëgg kon bëgg sëñ Tuubaa am na njëriñ waaye mën nañ cee joxe ci sab bi sëriñ bi waxoon sëñ Mbàkke Juuf wax nañu sëñ Mbàkke dafa am bis mu ñëw ci sëriñ bi fekk sëñ bi mel ni kuy ree mu daal di bañ nis tuuti sëñ bi woolu ko ne ko Mbàkke xanaa jaaxle nga de bi nga ma déggee may ree mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko sama xel dafa dem ci bi ma nekkee ci tukki bi ci liggéey dafa am ñaari commandant bu mag bu daw nee na commandant bu mag bi daf may defal gépp xéewal waaye da koy nëbbu commandant bu mag waaye commandant bu mag bi nag gépp ñaawteef daf ma koy def nee na benn commandant bu ndaw bi ñëw ci man di ree ma ne ko lan la mu ne ma commandant bu mag bi yoo la doon sonal déplacé la nee na ma jàpp ne sama nof laay jeex ndekete man ci la sama coono gën a bëri nee na ñu daal di may jëlee foofa yóbbu mu feneen nee na commandant bi di bind teg ma ay bataaxal ab diir benn bataaxal ñëw ci xamatuma ci moom dara nee na sama xel ne ci moom ma wër woo xam ci àddina yépp gisuma nee na ma dem ci barsaxul kaafiri wër foo waxam gisuma nee na ma dem ci barsaxul mu'minin fekk fa ak ruuxam mu toog njëgënaa yu suuf ma ne ko waaw lii moom lan moo la ko may mu ne ma xanaa sopp gi ma la soppoon rek moom indi lii da ko sopp gi ma la soppoon rek moom indi lii sëñ bi daane waaye Mbàkke ju xam nga lu ma doon reer mu ne ko déedéet mu ne ñaaw ceeb bu ne def na ko ci àddina waaye xoolal sopp gi waaw ne ko nekkate Mbàkke ju na ngeen xam ne sopp ma am na njariñ lool waaw na ngeen xam ne sopp bëgg ma am na njariñ lool fa tuuba liman wala alxadima wa xabbahu wa waylu liman aada wa man kaana qaaliya Cheikh Ibrahim Diop Machar yi wax nee na texe ñeel na ki bëgg Sëñ Tuubaa ànd ak Sëñ Tuubaa waaye texe dina ak toroxtaange ñeel na ki nga xam ne dafay nekk bëgg woon Sëñ Tuubaa ginnaaw wala mu ko bañ bëgg Sëñ Tuubaa sëriñ bi bari naa njariñ lool ndax day ñor ñu xéewali àddina ak xéewali àllaaxira moo tax boo demee ci xasida allahu muhammadu da cay wax ne xawal alladi yuhibbuni man taxaba wala yufaariquni xiyaaran an nuxaba
nee na ki ma bëgg day ki ma bëgg te sopp te mu dëgg te yàlla tax nee na lépp lu mu sàkk lépp lu mu bëgg la ci gën lay am lépp lu muy sàkk la ci gën lay am te du tàqale ko li gën ci kaw suuf misaal rek buñ ko xooloon bu doon àddina kese sëñ Ablaye mën nañ ci lu bare ku am looy jaay te bëgg mu jar da nga ci laa xel moo tax da ngay dem fa gën a sori ci àddina nga fekk fa sëñ Tuubaa buti maam jaar buti maam jaar nangam maam jaar entreprise soxna jaar entreprise Cheikhul Khadim te li ci gën a yéeme mooy yooyu entreprise nag lépp lu ñuy compétir ñoom dañuy jël ba nopp ñeneen door a suñ béréb ba lii ñu toog rek misaal la ba ko bañ ko fii def yi topp waaye soppi sëñ Bàmba yi ñu ko bëggee dañ leen koy jox ndax ñoom lu ñu bëgg rek wala yu faa xiyaar ñu xam bëgg sëñ Tuubaa dana tax suñ borom nee na su yowmal xiyaam ñi nga xam ne dañoo texe seeni xar kanam day tàkk leer nañ jant nit ñi di wax nii ñu waaye yàlla nee na seeni kër fa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun Sëñ Tuubaa nee na loola bëgg waaw loola nee na bëgg ma wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'adaa nee na su yawmal qiyaama ñi ma sopp bëgg ma dañuy laaj ñi laajal ñii yan xeeti jaamu yàlla ñu dal ñii luñ soxla woon ci àddina ñii luñ doon def ci àddina ba yor seen melokaan yi waaye lan moo leen ko yóbbee sopp bëgg sa gis wajhu alladi yuhibbuni yawma wujuhu su'adaa tab moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine ngay jëmooy daana wax ne suñu Tuubaa su amoon njëkk su amoon njëkk nee na bëgg gi mooy njëkk bëgg ko moo loolu lay jare jërëjëf daana wax ne sëriñ bi bëgg ko moo koy maye sëriñ bëgg ko moo koy maye daanaka waaye bëgg Sëriñ Tuubaa mooy doyob defar mooy dayob defar boo demee ci xasida yawma arafa ila ashura bila mahwihi wax na ne harabatil tijaaru turran li siwaaya wa saaraat amraaru xubban li hawa nee na kàccoor yi daw na jëm feneen waaye ñi nga xam ne dafa def suñu borom texeel na leen muy al abraar muy gaa yu baax daw nañ jëm si ci man kon ku daw jëm ci Sëriñ Tuubaa na nga sant yàlla te xam ne ci gaa yu baax ndax moo ko bind wa saara al abraaru xubban li hawa waaye daw jëm gaa yu baax daw jëm ci man lan moo tax xubban mooy sopp rek ak bëgg moo tax mu daan wax ne rajaa man yuhibbuni muhaqqaqun inda alladi amali yuhaqqiqu nee na ku ma bëgg sa yaakaar tas àddina ak àllaaxira nee na ku ma bëgg sa yaakaar tas àddina te sa yaakaar tas àllaaxira moo tax Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahu llaahu wa raa nee na dayob defar mooy xam Sëriñ Tuubaa te bëgg nee na dayob defar mooy xam Sëriñ Tuubaa te bëgg njëriñ bëgg sëriñ mooy sunu lépp fii ak fanu jëm waaye njëriñ loolu nag li muy am solo te bëgg gi moo fi dajale mbooloo yépp
fédération bi ànd ak soxna jaar bëgg sëñ Tuubaa rek moo ne ci ñoom moo tax ñu mën a ànd ak soxna si moom it bëgg sëñ Tuubaa rek ak xeeñ liggéeyam ñi egsi nañ toog ñi egsi nañ toog ñi egsi nañ toog ñi egsi nañ toog may sëñ Moustapha mu tënk ñi egsi nañ toog may sëñ Moustapha mu tënk nañ ko may mu tënk waaye sëñ Ablaye bëgg googu ñi egsi nañ toog nañ toog may sëñ Moustapha mu tënk na ñëpp toog bëgg gi li muy bari di bari ay xéewal wan gi ginnaaw sëriñ bi ak bañ ko lor yi ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na inna allaha taala qaal man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb képp koo xam ne noonoo nga kenn ci sama wali nee na déclaré naa la guerre ku yàlla déclaré guerre fan ngay mucc amoo fay muccee kon nag te sëñ Tuubaa bokk ci nit yàlla yi gënal suñu borom yi gënal moo tax Cheikh Saadu Abi ca leetaram ba mu bindoon Sëriñ Tuubaa lam ko ubbee fa salaamun minni ila Cheikh Ahmad Bamba laana allahu man abgadahu wa sab mujibuhu fala tansani wala tansa ummata muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi muy nuyu sëriñ bi dane maa ngi jëmee lettre bi mu jóge ci man Cheikh Saadu Abi jëm ci kan sama mbokk sama xarit Cheikh Ahmadou Bamba waaye yàlla rëbb ko bañ yàlla rëbb ko bañ ne ko bul ma fàtte te bul fàtte xeeti yonent yàlla Muhammad waaye bañ sëriñ Tuubaa de képp koo xam ne def nga ko yu bare bare ci ay gàllankoor àdduna ak àllaaxira ko bokk na ci texee di ak njàqare lu sax loo xam ne dañ bu mukk moo tax mu tax xasida gëm tënkee a'uudu billaahi mina shaytaani rajiim mu wax ci ne shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba fii lawhika alladii yaflihu al-kutuba nee na képp koo xam ne wan nga ma ginnaaw bañ nga nee na sa texee di bind nañ ko ci lawhul mahfuuz waxaat ne shaqaa'u man lam yahwani bayna darii'in wa bayna zaqiimin yukabkibu sarii'an nee na képp ki ma bañ ca sawara zaqum nee na fa ngay dekkee yegg na ci wax ne képp koo xam ne danga maa bañ ba fësal ko wan ma ginnaaw soo jóge woon fii dem ba Makkatal Mukarrama di wër Kaaba gi sax suñ borom doo nangu sàcc tawaafu kullu man alayhi ankara inda al-ilaahi wan nabii lan yushkara nee na képp ku ma bañ soo demoon Makka di faa di Makka sax sa aj des na dafa dellu kenn du ko moo tax mu daan wax ne aniinu kulli man xalaani sarmada aniinu saaxi qad yaziidu kamada nee na képp koo xam ne bañ nga ma suñ ma tuddee sa xol tëb wala ngay onk nee na sa onk yooyu moom ngay sax ba yowmal xew nga ànd ak moom tàbbi sa moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari wax ne walaysa yas'udu shakhsun in kaana baagida Bamba nee na képp koo xam ne sa xol bañ Sëñ Tuubaa moo ci nekk nee na texe moom doo ko def àddina te doo ko def àllaaxira moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha bi muy leeral ñi fekk Sëriñ Tuubaa day wax ne Sëñ Tuubaa bi muy ñëw jamono ñett la fi teg ku am tawfeex ak ku ñàkk tawfeex ak ku texe nee na ki am tawfeex mooy ki xam sëriñ bi bëgg ki ñàkk tawfeex mooy ki nga xam ne daa def sëriñ morom def ko nee na ki texe di mooy ki bañ sëriñ bañ Sëriñ Tuubaa day waral njàqare ak suufe ku bañ Sëriñ Tuubaa foo nekk ci àddina xol buy metti
ak bu nit ñi di yëkkati ko yow ngay gën di wàcc ngay dëkk moo tax mu wax ci xasida al baaqi wax ne qulubu man lam yuhibbuni ala wajali wala yulaqul ma raa wala baab nee na ñi nga xam ne bëgguñu ma sopp nee na njàqare xol yu tàng ak yorey feebar rek te li ñu dëkk waaye lépp luñ sàkku am na alaxira yi duñ ko am wax na ne nee na wan ko ginnaaw ak bañ dana tax a nit cee dugg aljanna dana tax a nit cee dugg sawara sax fa ba faw te doo te mën a génn yal nañ ci yàlla musal moo tax mu ne yan qaadu lin niiraani man lam yahwani muxalladan fiihinna daata lam nee na ñi ma bañ ba yow wala xiyaama dañ leen wommat tàbbal sawara te kenn du leen mën a jële saa yoo xamee ne lakk nañ ba ñor dañ leen di génne waat solo laat leen jëmm ju bees dugalaat leen ci safara rajaau kulli man xalaani xaaba wala xibban aw saxaaba loolu lépp cek mooy ne bañ Sëñ Tuubaa musiba bu rëy ci yàlla nañ ci yàlla musal waaye bañ Sëñ Tuubaa ku ko def yàlla dana la toroxal dana la mbugal ndax alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muqaffa man qalaani yardaw nee na xam naa bu wér ilmul yaqin ne sama borom nekkal na ma nekk bu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkal na ma nekk bu wér ba ku ma sopp ku ma woon ginnaaw suñu borom dana la toroxal kon mu mel ni sëriñ Abdoulahi suñ doon tënk rek sëriñ Moussa ñoo ngi jéggalu bu baax